asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaawu ñaar fukki fan ak ñeent ci ramadan muy weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak juróom ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci gaawu bi rafetul. ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma mucc ci mbooleem bàkkaar yi ak màng mbooleem jëf yu baax yi. allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bëril leen fàttaliku aji dog bànneex yi maanaam nañuy bëril di fàttaliku dee. xadiis bi at-Tirmidi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aksiroo zikra haazimi lazzaati yaani almawt rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h38 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett tisbaar 13h34 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent takkusaan 16h34 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent timis 19h23 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett gee 20h34 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h53 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett di so 19h19 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd 5h30 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili. waxtu dog wi 19h23 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.